jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp si sunu chaîne bi di Buzz Total TFF woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax ginn gi Barthélémy Dias def nag jaaxal nañ yëpp ñu si bëri nag andi say commentaire moom nag ma ngay xam le ne nag gisante gi mu gisanteeg président Macky Sall nag Ousmane Sonko rek a taxoon ak kii di Khalifa Ababacar Sall moom nag kii di Barthélémy Dias ma ngay xam le na rek moom moo sabablu li nga xamante ne si na moo di dialogue bi pour Macky Sall def ko moom la Barthélémy Dias wax jooje mu wax nag ñu si bëri nag am na neneen nus ko gisee te am na neneen tamit nus ko jàngatee procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ku na xam na ne démb la verdict ba wadd nag ñu toog ay daan si kaw président Ousmane Sonko 200 millions yu mu war a ndàmpaay ki xam ne moo di Mame Mbaye Niang ak li nga xamante ne si ne moo di 6 mois yi xamante ne si ne daf koy tëdd mais avec sursis la du ko tëdd daal moom lan daan ki xamante si ne moo di président Ousmane Sonko nag ñu si bëri nag nii nee na ndax dina nekk candidat 2024 élection yi wala du doon candidat 2024 si élection yi ndax 200 millions yi daal daf ko war a fay mais nag bu ko fayul nag man nas ka saa jàpp nag yóbbu ko li nga xamante ne si na moom moo di koso di président Ousmane Sonko sa boobee nag sal kii di président Macky Sall nag di dalal li nga xamante ne si ne moo di ahlu làmm di mbëri ak promoteurs yi moom président Macky Sall dig leen nag ay digg bëree bëri te wuute nag moom président Macky Sall jox leen 500 millions muy mbëri ak promoteurs yi moom la président Macky Sall def si mbëri woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo yi saa su ne si seen chaîne bi di Buzz Total TV te ngeen fiy jot saa su ne ay information de actualité